grand combat mi ngi noonu diggante Ama bu Yarax la ak Sokh bu Jaxaay ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi ñoom ñaar ñëpp nag ku ci nekk ba fi mujj da ngaa ñàkkoon kon combat yërmande la Ama bu Yarax a ngi noonu ak menaceur am Periba ndeysaan mi ngi noonu Ama bu Yarax a ngi noonu def ci ay débat waaye Sokh daa mel ni pare na moom pare na Ama mu ngi noonu nekk ci ay débat ndeysaan mi ngi noonu ba léegi Ama pareegul Ama ba léegi pareegul Ama daa mel ni pare na léegi ndeysaan le ménageur ma ngi noonu di génn mi ngi noonu ñuy xool ba xam ni naag ninul président bi ndeysaan Fall Yarax a ngi noonu toog si école de lutte Mbida Ndiaye waaye Sokh ngi ci biir géew bi Sokh mi ngi def li nga xam ne mooy échauffement am di ñëf ñami waaye boo xoolee Sokh ndeysaan ngemb la mi ngi ci tofal vert ak jaune ak blanc waaye nag ñaari mbëri xaw na ñoo nduroo ngemb ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci defen nga jógee. waaw Sokh bu Jaxaay ci Mbengue Mboro moo ko daan léegi ñoom ña kon combat yërmande la te aussi c'est un combat de relancement ku ci nekk tey jii da nga war a mën a daan pour bokkaat ci course bi mais arbitre mu ngi wax ak ñoom nii mais Ama bu Yarax Souleymane dama gis si moom loo xamante ni il faut ma wax ko dafa nekk xale boo xamante ni bu sumeekoo nga xam ne day liggéey day entraîné waaw xale bu fonk liggéey la xale boo xamante ni champion la arbitre bu ngi wax ak ñoom léegi mu sifflé si kàttanu yàlla grand combat de la mi ngi noonu grand combat de la soirée moo nekk noonu te nee naa la Mombay production moo ñu fi woo bii nag nekk première journée moom Mombay production nee naa la nekk suñu confrère nekkoon ci journaliste yi waaye ñu ngi koy ñaanal ndeysaan Mbay borom Mombay production ñu ngi lay ñaanal rek ndeysaan résultat total nee naa la ku yokku da ngaa wàññi te yow yow wàññi woo da ngaa yokku ndeysaan arbitre bi sifflé la génn seen diggante grand combat ba nekk noonu diggante Sokh bu Jaxaay la ak Ama bu Yarax waaye dañuy wax gars yi le 3 février Ami production day ñëw ndeysaan combat mbapat ndame la leen wax ngeen xaar ko bu baax diggante presse ak Papa Ndiago ñooy bëre grand combat bi ndeysaan waaye tamit le 29 janvier tamit xaar leen ko la puissance event day ñëw Ami Collé borom la puissance B52 grand combat bi Papa Pokola la ak ki nga xam ne moom mooy Sama Ndiago loolu moo nekk programme bi ndeysaan waaye la 4 février tamit Mor Diouf day ñëw Diouf production diggante Aboy la ak Paul bu Daaru loolu nee naa ngeen xaar ko la 4 février la incha allah fii ci arène nationale waaye grand combat baa ngi noonu ci biir géew bi ba léegi Ama moo ñëwoon ginnaaw Sokh bu Jaxaay leen jàkkaarloo waaye ñun ñaa ñëpp ku ci nekk la nga waxoon defoo ko ku ci nekk ne woon nga boo taxawee duñ bëre 2 minutes ñoom ñaa ñëpp ku ci nekk da nga boo taxawee combat bi di duré 2 minutes
waaye nee naa la ngay signature ak la ngay bëree du bokk Ama nag yàgg day dem ndax dem la nga xamee woon Ama na ko xamee woon dem waaye tey daa ñëw taxaw déglu attention cokkaas na moom Ama ndeysaan waaye général missionnaire borom moro la maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee ndeysaan te sa mbër maay bëree moom Sokh bu Jaxaay doomu moro la ndeysaan général missionnaire sama waaj attention door cokkaas une deux la ilaha illallah Sokh bu Jaxaay ak Ama attention Ama door une deux attention Sokh jël na ko jëli na ko plaqué na ko mu moy waaw entraînement feeñ attention Sokh ak Ama bu Yaraax attention caxabal ba baaxul waaw caxabal ba baaxul Sokh bu Jaxaay ak Ama bu Yaraax Sokh bu Jaxaay ak Ama bu Yaraax attention Sokh li nga tànte baaxul man nga daan sa bopp attention Sokh action kenn du ko forcé Ama bu Yaraax ak Sokh waaye bàyyi ndawal nañu ndeysaan bëre nañu ndeysaan attention door Sokh faxat na ko mu may 3 appuis waaw na ngay bëre ñoom ñaar maa nga naroon a daanu attention ba léegi daw na jël ko waat lu xew protestant wadd na protestant wu ki nga xam ne da nga ma Ama ma ngi ay supporteram jóg leen waaye waa Sokh tamit waa Jaxaay tamit ñu ngi ñëw di yëg ndeysaan waa jëlal ma Méta Production ndeysaan ma nga ne la may seen ci cumbukaay ba tey nag daa indi mbër moom Méta Production ndeysaan borom arène nationale nee naa la 11 bi passé la fi jugee Habib bi wax ne la ñaari mbër yi Habib bi sif la wax na génn seen diggante Ama bu Yaraax la ak Sokh bu Jaxaay ñaari mbër ku ci nekk ñam ko sa morom Ama bu Yaraax ak Sokh ñoom ñaar te bu suuf attention Ama sànni waat na léegi Ama Sokh jël na tànk ba lan mooy xew na ngay bëre daan na ko wala isa Ama daanu ko wala nañ déglu arbitre lan lay wax ñu déglu arbitre waa arbitre nee na daan na ko arbitre nee na daan na ko arbitre nee na daan na ko Ama nee na arbitre nee na daan na ko ndeysaan Ama ngi noonu ndeysaan mu ngi jógal ay supporteram Salba waaw sant yàlla bu wér sant yàlla billahi dañu gis nga ñëw diriger waa ji lu waral loolu maa ngi sant yàlla bu wér ndeysaan